mënumaa nangu mukk ñu ne ma sëriñ bi xamul li xew wallaahi alazim laa la wax maa ngi lay giñal ci màggu yàlla gi ne loolu moo gën a garaawate sax laa wax xam ko noppi ci parce que loolu mooy wax ni ko kilifa ga liñ koy jiiñ matu ko boo yoree sa njaboot am ci lu leen tënk kañ war nga ko xam war nga ko yittewoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis bu leer képp koo xam ne yittewoo mbirum jullit ñi bokkoo ci ñoom beneen riwaay bi ni bokkoo ci man seetlu ma lii ma la wax kon en réalité dañu war a yittewoo liy xew ci réew mi ñoo ngi koy dugal ci mbir yoo xam ne si finalement da nga ci waxtaan ak ñu bari da ngay gis ni dañ naan la ñun xamuñu li xew ndax dañ koy wax. oui boo waxee ni jëfi politique la ñoom duñu politique. gis nga war a kekk ci mbiru politique. gis nga ay xëccoo àddina la rek mbiru politique la rek. du xëccoo àdduna de te ñoom neewuñu foofu te ñoo njaboote ñëpp. du xëccoo àdduna de. du xëccoo àdduna de. man jàpp naa te gëm naa ni loolu ñàkk dégg diine la. gis nga ñaari problème ñaari mbir. bokk na ci li ñu indil guuta gi yëpp nga xam ni ca dàtt ba la nekk. mooy nitug diine ku ni mbirum politique yëfi àdduna la fii lan moo fi dul yëfi àdduna. alaaxira amul diine alaaxira amul jaamu yàlla am déet Ahmad nit biñ koy wàcce ci kaw suuf dañ ni ko wàccal nga wuutu yàlla kuy wuutu yàlla kañ du julleeg woor rek dama ni loolu ñàkk dégg diine la. politique mooy lan saytu nit ñi ba ñu nekk ci ak dal ak kaaraange ku tooñ ñu mën laa jox sa àq ku jox kañu tooñ ki tooñ ñu def ay disposition ak teg ay charte ba tooñ nga la war a aju ci kawam dana koy te loolu amul xëj deg seen ak koo mën a doon nit ñi man di jàng am xam-xam nit ñi man di am kaaraange ci seen jëmm ci seen alal nit ñi man di seen cosaan ak seen aada ñu mën koy téye ak di ko vulgariser ngir mën a génn di jongante ak jaxasoo ak nit ñi ci des xam seen bopp ak yeneen yu dul yooyu ku wopp mën a faju loolu ñu ni la loolu baaxul wax ma fi lu gën a baax lii amul. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni gis nga jox tibu ñam nga jox ko nit ku xiif moo gën tabax juróom-ñaar fukki jàkk am na riwaay bu wax ni junni jàkk dama la fii kenn defu fi lu gën politique amul ci kaw suuf si amul. léegi kon loolu erreur la beneen erreur bi ci des acteurs politiques yi ñoo ko def boo waxee ñu naan la politique moom fii la yem àdduna la yem xaw ma fu ñu jëlee loolu ñoom tamit yow li may seq ak yow donc danañ ko lijjanti ci kanamu yàlla kon loolu seq ak sénégalais yëpp nag doo ko lijjanti ëllëg. mais vous vous rendez compte dama la gis nga ñaari yëf yii politique yi dañuy doxe benn tànk di wat da ko tëb moo tax seenu dox du mën a jekk ndax dañoo jàpp ni politique àdduna dong la yem d'ailleurs boo waxee loolu nañ la wax te lu ko gën a garaaw amul parce que masuuliya la ñi ni wax kilifa diine yi bari na ci ñu jàpp ñoom it ni politique mbirum àdduna la lu ko gën a garaaw amut parce que fii ci kaw suuf si kenn defu fi lu ëpp doole loolu mooy saytu mbiru nit ñi d'ailleurs loolu mooy nekkal fi yàlla mais su fekkee ne yow sa taxawaay bépp mooy sa bopp dong mais kon ana sa njariñ ci société bi njariñ kañ buñ koy évaluer wax dëgg yàlla ci dimension bi mu am ak envergure bi ci lañ koy natte ci yaatu gi mu yaatu na mu mën a daje ak lu mu gën a bari n'est-ce pas kon loolu njuumte la erreur la ba tax na nag ginnaaw ñoom ñoo moom réew mi il faudrait que ñoom lépp luy def ci réew mi ñu organiser wu de telle sorte que loolu dañ ci dox wax ci te bokk ci acteurs yi mais bañ a doon ay spectateurs ak ñu ñuy consulter donc warul nekk warul mën a nekk man ñi ma jàpp dañoo dégg diine mooy waa Iran gee ay nit yi diine da ngay jël say responsabilités parce que mënoo koo teqale Ousmane man maa ngi nii nu ma tudd Babacar waaw invité nga maa ngi ñëw ñoo ngi waxtaan su ma noppee bu dee yàlla dogal na ko bu ma déggul ci diggante bi ma dem dellu sama yitte waaye su ma ne woon kën dang daanu fi lu ñuy wax dooni Babacar da nga naan néew bi fi néew baa ngi nii xam déet parce que lan jëmm ji ak ruu gi tàqalikoo na ñoom nag lii lañ def dañoo déggoo ci loolu xaw ma déggoowuñ ci nag waaye dañ ni léegi nañ tàqale jëmm ji ak ruu gi jëmm ji politiciens yi di ko gérer ruu gi ñu ni sëriñ si gérer ko moo tax ay néew fi nekk ay néew ñoo fi nekk n'est-ce pas nañ delloo ruugeeg jëmm ji temporel spirituel kenn du leen teqale taqali ko wul parce que yonent bee gën a xam ñépp te taqaliwu ko woon moom moo doon chef d'état mais yonent la
moo doon général bi jiite armée bi moo doon imam bi ci jàkka ji ah moo doon maire bi ci dëkk ba la constitution de Médine on se le rappelle toujours fii loo man ni damay dissocier ci lii mënoo teqale politique ak loolu te boo waxee ñu naan la kii nitu àdduna. oui nitu àdduna lu ñu koy opposé kon nit àllaaxira fi nekkat nit àllaaxira ñoo nga barsaq fii ñëpp niti àddina lañ c'est ça la vérité. jëf yi mooy wuute ak jubluwaay yi waaye ñun ñëpp niti àddina lañ. wala da nga fee xam loolu niti àddina. yaa ngi may retaan lu waay. loolu am solo parce que débat la boo xam te ni souvent duñ koy sax ñeme.